pour yoon mi nag bokk na ci nga dem réewum jàmbur te amoo këyit ya war a tax nga mën faa dugg phénomène bu ni mel nag yàgg na lool ci Sénégal lu ëpp ci ndaw Sénégal yi nag di jéem a dem bitim réew di jaaree ci ndox mi te di jaax ci géej gi bu ñu sukkandikoo nag ci ñi ñu dajeel li koy waral. bari bi mu ci am mooy liñ ci jot a dégg man démb sax laa ci am ay info comme quoi que am na ay jeunes côté Saint-Louis yoo xam ne nii dañ doon dugg dem ci ndox bi par yàlla ñàkk seen bakkan. parce que tey man ku ma tegaloon gaal jox ma 1 milliard wala ay millions du ma dem man personnellement quoi parce que tamit bu fekkee ndox bi déjà man ndox rek boo ma ko assuré rek du ma am esprit tranquille boo xam ne damay toog ay jours. waaw loolu de xam naa ne peut-être dëkk bu métti bokk na ci li tax jeunes yi di ko def waaw dëkk bu métti liggéey amul ñenn ñi jàng am seen i diplôme gisuñ lu ñu liggéey ñenn ñi jàng seen métier ba jot seen certificat de travail ak lépp. mais gisuñ daal foo xam ne war nañ fa mën a dàq seen wërsëg di fa dimbale seen i parents loolu bokk na ci li nga xam ne nii ñu bëri moo leen di poussé ñuy dem ci géej gi. parce que mbëkk mi moom ñu bëri découragé rek moo leen ci yóbbu mais du leneen jom mi dëkk bu métti gars yi amuñ lu ñu liggéey lekk amul da ngay yeewu gis sa yaay feebar bay bëgg a dee amoo loo ko fajee loolu dafa métti gis sa papa feebar bay bëgg a dee gis amoo loo ko mën a mu leen la yow sa poche yoroo ñaar dërëm boo ko mën a jëndalee ordonnance. solution bi nga am mooy peut-être ni xaaral ma jaar ci gaal yi su ma demee ëmb tekki comme ni ñu koy waxee rek parce que ñëpp jàpp nañ ne tekki rek dem liggéey am xaalis ñëw tabaxal ko teral ko waaw loolu rek mooy waral bokk na ci li gën a indi nit ñi ñuy jaar ci mbëkk mi waaw vraiment possibilité d'emploi daf fi ñàkk jeunes yi duñ gis seen bopp ci pas mal de trucs duñ ci gis seen bopp des fois da ngay am say projet mais le problème en est que doo trouver des financements mais aussi y a la population dañ lay décourager sur certains trucs donc mën naa ne loolu noonu day doon ay choses yoo xamante ne ni vraiment day pousser les jeunes yi nga xam ne je dirais pas que ni gëmuñ seen bopp mais maanaam cet amour boobu noonu nga xam ne war nañ ko mën a am ci seen bopp moo leen di xaw a manqué ak amour bi nga xam ne war nañ ko mën a am ak passion bi nga xam ne war nañ ko mën a am ci li nga xam ne moom la ñu def moom moo leen di manqué de telle sorte ba nga xam ne nii dañuy jël benn position comme des complexes wala yooyu pour refuser de faire les choses ici à Nioro bien wala ci Sénégal loolu da leen di pousser vraiment ñuy immigrer parce que soo jëlee tam Nioro la population dañuy quitter Nioro pour dem Dakar maintenant soo jëlee noonu mooy li nga xam ne moom mooy constituer cause fondamentale bi nga xam ne moom mooy tax jeunes yi di quitter dëkk bi di dem. Souleymane Seck nag di joxoñ baaraamu tuuma état bu Sénégal ndax am na ci wàllu gu rëy. bon mën naa ne à 75% mën naa ne nguur gi la parce que tam je peux dire que nii tey jii nii ay ndaw suñ jëlee nga ne leen da ngeen dem école ngeen jàngi ñu def cycle secondaire primaire ak yooyu yëpp ba dem am seen bac ñooñu loolu lenn rek lañ xam mooy jàng xamuñ leneen maintenant tey nga orienté leen dans benn université boo xamante ni nii lan lañ fay jàng peut-être langue lañ fay jàng lan lañ fay jàng leneen ak leneen loo xam ne nii du susciter benn intérêt ci nga xam ne nii moom moo mën a suqali dëkk kon tey ñooñu noonu pour ñu développer benn truc boo xam ne dinañ ci mën a gis seen bopp ñeneen gis ci seen bopp day doon problème moo tax tey jii nii nguur gi. waaw mais tey bu fekkoon ne état bi def na li mu war a def góorgóorlu tuuti ci jeunes yi waaw créer ay emploi ñi nga xam ne am nañ seen i diplôme soit même bu ñu leen mënta utal poste par poste ñu liggéey sax mais nga financer leen ñi nga xam ne supposons am nañ ay métier moo xam muy menuisier bi muy mécanicien bi muy leneen ak leneen nga financer leen dooleel leen tuuti xam nga su boobaa yaakaar naa ne lu bëri mën na wàññeeku ci côté njàngum nasaraan bi ak tàggatu waaye tamit gunge ndaw ñi dina tax phénomène bu ni mel daal di. nguur gi su posé woon des paramètres maanaam allié li nga xam ne nii moom mooy formation professionnelle au bas âge maanaam tey jii nii soo demee ba CM nga allié nga boole sa jàng ak ay formation professionnelle te dina la mën a jàppale de telle sorte ba nga xam ne nii soo demee benn niveau bi accompagnement ngay am pour mettre en place benn entreprise boo xam ne yow di nga ci liggéey maximum wala minimum di nga ci am benn 10 personnes déjà 10 personnes yooyu ñoom it mën nañ def leneen loo xam ne dinañ embaucher 5 personnes déjà loolu day doon benn truc boo xam ne maanaam dina mën a wàññi taux de chômage bi donc loolu dañ koy wax ne nguur gi la parce que tamit soo jëlee di def ay financement ndaw yi toog fële di dégg ne nguur gaa ngi def ay financement fii ak fii te gisuñ si seen bopp nga def benn financement si DER ñenn ñi gisuñ si seen bopp déjà da ngay déposer duñ la financer loolu tam c'est autre chose. waaw loolu tamit waaw loolu côté boobu
peut-être solution la mais entrepreneuriat tamit boo si yëngu day fekk tamit nga am ay moyens nga am moyens parce que tamit bu la leeree ne yow tey jàng am say diplôme teg kii tey jàng na lii kii am na formation be kii am na formation be peut-être ñoom war nañ mën a booloo xam nga créer benn entreprise liggéey mais entreprise boobu li koy boo ko tey bi ñu ko créé ba mu taxaw tamit si ay këyit lay yem te peut-être pour côté financement dañuy am problème bi parce que gis nañ fi ay financement ñuy génnee chaque fois gis nga ni muy demee benn côté bay am benn côté bi duñu am ñi nga xam ne ñoo koy gën a soxla sax duñu ko jot ñi gën a soxla financement yi état bi di génne feneen ak feneen ñi ko gën a soxla luñ ko jot loolooy indi problème bi loolu mooy problème bi tey boo créé entreprise tam peut-être si ay kayit lay yem rek ak ay wax. mu jaarul yoon wi nag bari na ay njeexintal ndax ajuma bi ñu génn rek maritime national daal dinay mucca lu toll ci fukki nit ak benn waaye tamit benn nit bu ñàkk bakkanam ginnaaw ab gaal bu suux te mu doon yóbbu sax nag lu toll ci juróom benn fukki doomi aadama ca bitim réew lu ni mel nag xewee ca Saint-Louis.